dañ koy doore kon Alaaji Modou ci parti bi nga xam ni moo waraloon mu woote waxtaan woowu ca la dem ba wax ca lam ca wax waaye parti bi taxoon mu woote ñu déglu ci lëf te del siwaat fii am na ñoo xam ne tooguñu sax ñoom ñi ngi ci yeneen plan commencé di bugg a andi ay clan fii ci biir parti politique bi fii am na parti politique bi maa ko jiite bi mu dugg commencé ba léegi musuma am clan ñépp sama njaboot lañ tëddee njaaxaanaay du tey lay am clan ay benn lañu lu ñu mën a lim la te lu ñu xam la te xam naa ni mënuñu bougeloo mètre pantere sax mënuñu koo gañe man xam naa ko waaye tey ñoo commencé yooyu di dem ba ci base ba sax di dem ay Touba ak fu ne naan dañuy recruter ay nit pour waajal 2029 lu fi andi 2029 parti boo xam ne bu jëf jotee ñu ne Sonko génnal élection bi parti bi di parti ba léegi fii ñi fi toog ñépp tey falu élection daan na jot ku nekk di woote di jooy soo ñëwul duma gañe sama gox ku ne lu ne daj naa ko fii dama daan dem ba am problème santé dem ba mënatuma waaye damay xam ne su ma jaarul fii lii am bu ñu paree élection ku nekk funki dënn commencé gëm nag di fëgg dënn naan man la wala naan day créer ay clan loolu doo am ci parti bi de j'y veillerai personnellement te it na ku nekk jël responsabilité am bu fi kenn embourgeoisé wu parti bi li ko andi fii buñ ko bàyyee gis safaan ba léegi parti dafay am identité dafay am âme dafay am sa personnalité assumer ko nag dans l'opposition comme au pouvoir loolu mooy parti et je suis le mieux placé pour dire quelle a été la ligne tracée pour le parti ku ko bëgg a changer nag mën nga dem xool feneen le parti restera un parti de combat comme il a été dans l'opposition tey da koy nekk pour réaliser les engagements qu'on a pris vis-à-vis des Sénégalais te xeex bu rëy la laaj ñu ngi nuyu waa New York City ñoom ña ngay bàyyi xel ka fa nekk nee na yéen rek la ñuy topp kon boog ñu ngi nuyu waa New York City yëpp ak ñu fay bàyyi xel Assane kon lii la ñuy doore waxtaan wi muy parti bi nga xam ni moo sababoon waxtaan wi muy defaraat base yi gën a jëmmal yëf yi te bàyyi clan yi ñuy def ci biir ndax moom mi ko jiitee musul am clan dafa njabootu ñëpp ba kenn ku ci nekk mu yéene woon la ndam waaye dafa mel nag daal am na yu ci commencé dugg muy ay clan waaw am na solo soxna bu loolu nag lu yàgg la. ci parti wala ci parti bi. si parteem moom. bismillah. am na si yu bëri yoo xamante ni dana xew si yu mel noonu xañ na daana ko gis xaw ma daana ko yëg xaw ma lu taxoon lijjantiwu ko. boo dee xool Alaaji Sa Ndiogou mi am na ku ma fi indi woon takk soo. waaw. keroog Alaaji bi mu expliqué mouvement bi mu taxawal si biir Pastef wala kuréel gi mu taxawal si biir Pastef ñu ne ñun kat Pastef lañ bokk waaye dañoo taxawal. si biir Pastef loo xamante ni dañ fay nekk pour Sénégal tey jii sax bu gouvernement bi defee loo xam ne noonu dañuy kii maam ak kuréel la daal si biir kii bi keroog El Hadj dafa taxaw si émission bi ni ko loolu jaaduwut. ni ko mënoo nekk si biir mbir mi nga taxawal si mbir. ba pare ñooñu mbir mi nga jël si ñooñu mbir mi taxawal leen. xam naa El Hadj fat waru koo fàtte. mais awoon na fi. di waxtaan ak moom di ko expliquer te ñooñu ni ñu tàmbalee woon. mooy ñoom dañoo am seeni xarit si biir comme ça ñu déggoo si biir parti bi rek ñu tijji seen groupe WhatsApp nekk ca dem ba yàgg ñuy wut ay kayit. ni ab mouvement lañ taxaw di wuti kayit dem ba yàgg ñu suude wut di maam di kii dinañ dem ba nga xamante ni dinañ def mouvement dinañ dem ba jéem a wut par seen parti bopp maam noonu la tàmbalee woon. keroog El Hadj dafa taxaw ni ko lii ngeen def ni waru leen koo def bu fekkee ni Ousmane Sonko leen ñor parce que Pastef ngeen bokk bu ngeen dee def dara da ngeen ko war a def ci turu parti bi pour doxal parti bi jëm kanam. waaye waru leen a jéem a taxawal lenn pour. def noonu léegi nag li nga xamante ni loola ba mu amee yàgg na booba la ñu war a taxaw moom mi jox ay règlement de parti bu Pastef ni leen képp ku bokk ci parti bi lépp looy def na soxal parti bi lépp looy def it dee ko tudde ci turu parti bi ok bu ko teeloon a wax xañ na lu loolu lépp du am mais gis nga parti bu Pastef li mu jur ci ay mouvement li mu jur ci ay mbootaay li mu jur ci ay kuréel kenn mun laa wax nu mu toll ay kuréel après bi ñu jëlee pouvoir wala avant ñuy jël pouvoir ak bi ñu ko jëlee daa gën a yokk kuréel yu bëree ëpp nañ téeméer mais nag bu Sonko soxlaa ñoom seen biir dañuy dajaloo ñëwaat ànd si biir danañ dem sax léegi bay ba bu ñëwee ñooy bokk position bu ñuy taxawee ñooy nangam seeni groupe WhatsApp ak yooyu yëpp loolu nag Sonko waroon na koo xam bu yàgg te ñooñoo dañuy dem ba yàgg ñu daal di dem féete jee kenn si biir kii bi leen mën a jàppale si parti bi bu ñu demee présenté ko seen mouvement bi ni ko ñun Pastef lañ bokk waaye ñun kat kenn tënkuñu nangam kooka dana leen mën a jàppale bu ko defee ñoom ñu mën a continuer seen i activité kookaat la tax mu leen di jàppale day jàpp ni si parti bi lañ bokk. te boobaa bu ñu amee doole tey ji mën nañoo dem sax seeti benn opposant mu mënal leen lu leen parti bi mënalut ñu daal di dem sa kooka kon loolu lu mu waroon a teel a rayee la mais heureusement ginnaaw gis na ko xam naa dinañ si jël ay matukaay. d'accord
mi ngi noonu jërëjëf Baye Assane Mesre alaaji kon ñu dooree waxtaan wi ci li nga xam ne mooy parti bi mooy li taxoon ñu daje wax na ci yu bare bari yu tax ñu war a mën a jógaat te nee na nguuru ak lu mu neex neex waruñoo fàtte base yi ak li tax ñu ak si pouvoir. waaw macha allah wax ji moom am na solo waaw li Assane di wax amoon na koo xam ni mës nañ ko fi invité mu waxee comme li Assane expliqué man damay wax ne parti Pastef parti bu kéemaane la te nit ñi bàyyiwuñ ci xel ñi ci gën a sonn gën cee accroché gën cee gëm mbir mi ñu ci bari boo leen seetee sax yoruñu carte membre maanaam parti bu spécial la c'est que bu ñu moo tax ñiy natt bu ñu ko nattee ci ni ñu daan doxalee ci yeneen parti yi wala ñu bëgg a def même pratique yi ñoom ñëpp dinañ passer à côté parce que parti Pastef parti la bu wuteeg parti yi dafa am loo xamante ne bi ci la nit ñi tënku muy benn gis-gis gis-gis boobu mu doon loo xamante ni bi patriotisme la boo xamante ni bi nit ñu bari tey li ñuy def ci parti bi ak ñu bari ñuy génn ci mbedd meeg yooyu di xeex ak di def yenn yi amuñu carte Pastef maanaam ay nit lañ yoo xam ne te kenn gënu leen a nekk Pastef maanaam dañ koy dund si wér dañ koy dund quoi xam nga beneen saa yi dafa am ñoo xamante ni bii dañoo jox soxla jënd carte pour ñu ne leen ci yëf yi ngeen am na ñoo xam ne soxla wu ñu jënd carte waaye ku leen xool xam ni ci yëf yi lañ loolu moom la Pastef bari le donc nag pareen saay nag yenn yi day am parce que ñëpp ñi nga xamante ne bi ñoo adhéré ci yëf yi bokkuñu même ngëm-ngëm ci yëf yi ak même gis-gis mais nag day jot foo xam ne fii kilifa gi day yor sifleem sifle ne na dakk waaw parce que nag lii nga xamante ni bi moom la wax ni ne na dakk loolu mooy li nga xamante ni bi tey manqué woon na pareen saay mën na manqué ñu bari mais nag am na yoo xamante ni bi duñ ne bërët da nga ne kii maanaam da ngay xool ba gis ba am ay preuve am yenn yi maanaam nga toj nen yi maanaam ay nen la yu doon kii rek nen yi ngay jël toj ko mu daa dee jeex ah non toj na nen yi parce que affaire yu doon tàmbalee kii la nekkagutoon luy tàmbalee dox ay nen la ñuñ tegoon rek nen yi nag ci kaw mu gis nen yi daal dee toj nen yi kon képp koo xam ne làq nga ab nen bëgg koo bëfit ëllëg si biir boo ko bëfee ca bitti nga koy bëfee waaye doo ko bëfee ci biir donc loolu mooy li nga xam ne mooy li wér xam nga lii nga xam ne moom la Ousmane Sonko wax li tax mu nekk dëgg gu wér sony bu maanaam nit ñi ñañ doon fal sax xamuñu xamuñu toppatawuñu ndax kii mooy kii wala kii mooy parti Pastef mooy parti boo xam nga tey jii Abdoulaye Wade da daan xool kan moo nekk fële kooku dafa am nit yaa ngi dégg mu jëloon ko way laa mu dem décroché ji ay boroomi nit ñoo xam ne dañoo am ay nit maanaam dañoo am mbooloo ba pare mais lii nag kenn la ci sunu borom jagleel nit ñi maanaam moo tax parti la boo xamante ni bi da ngay dem fenn foo xamante ni fal nañ fa ñoo xamante ni bi kenn xamu leen ñañ fa fal sax xamuñu leen c'est parce que Ousmane Sonko rek lañ kii te loolu c'est pas que ni daf ko def rek ngir waa parti mais da ko defal sax opposition ñi nekk biñ nekkee ci biir ñoom ñëpp opposition comprendre nga am na ñu bari ñoo xam ne téewoon nañ loo xam ne biñ ko téewee jàppoon nañ ñu ñoom la te gis nga loolu li mu wax ni yëpp dafa nekk loo xam ne lu fees la barki Dembo Ndiaye am na ko ñu faloon maire de Dakar mu ne woon mbir mi moom la biñ demaatee élection ndax mën naa gagner bureau de vote am donc loolu xam nga lii muy wax nii nekkul loo xamante ni bi tey da nga naan noo amuñu fuñ ko nattee ah kañ dafa am fuñ ko nattee ci ñooñu ci opposition bi tey nga xam ne ñu ngi ci opposition bi am na ñu taxaw wax ne bu ñëwoon seen dëkk ñu gañe waaw ñoom ñoo taxaw avoué ko yëmbal gee kay son bu fekkee na ko donc loolu ka fa nekkoon gañe woon na loolu nit ñi lu ñu gis la lu leer nañ est-ce que comprendre nga maanaam loolu nit ki la sunu borom defal loolu léegi nag par yenn saa yi nag ay nit maanaam da ngay nekk am yenn kii ñu ne la defarul comprendre nga il faut nga defaru il faut nga jéem a dëgëral sa bopp yow bi ngay ñëw ci yëf yi dëgëroo kenn xamu la ñu ne la dëgëral sa bopp amal ay bëgg-bëgg ak defal lii ak lii comprendre nga
nga ne non léegi man dama war a commencer teg ay jéego comprendre nga pour gën a rassiser sama bopp. suulal say yow ña nga fa football. de amoon nañ lépp li nga xamante ni bi yow amoo ko woon te terewut fuqarti nañ ko teg ko ci sa loxo ki ko fuqarti teg ko ci sa loxo kooku lan la mooy kan. est-ce que comprendre nga donc il faut que ñu delloo si waat xel yi daal dee xam ni li nga xamante ni bii tey mooy parti Pastef bii tey nañu xam ni ñoom ñi nga xamante ni bii tey ñoo yor carte membre nekkul ni ñoo ko moom. te lii mi ngi soog a am ci biir yëf yi mi ngi soog a am. mi ngi soog a am man ci histoire politique Sénégal lu mel nii maa ngi koy soog gis. clan lu koy faral di indi ci ay ndaje yi clan. waaw xam nga clan moom ma wax la leen son bi nit ñi moom dañuy ñëw ak ay ku ci nekk ak say bëgg-bëgg ak say kii maanaam dañuy créer sax ay rumeur am na ñoo xam ne sax dañuy créer clan ci maa gën a jege waa ji. maa gën a jege waaw yooyu yëpp dañ koy créer. maanaam tey bi mu waxee nii dafa am masque yu bari yoo xamante ni bii ñori na ko. wane na ni maanaam li mu wax ju am solo la maanaam li mu ne musuma créer clan. waaw ñëpp laa njabooteel. waaw wallaay donc ñi nga xam ne dañoo wéeru woon yëpp di jéem a jege waajeeg di jéem a def nii yëpp nga xam ne yooyu lañ doon jaay ci bitti. mu ne ñëpp a yem. wax na leen ne leen yéen ñëpp yéen a yem. waaw comprendre nga man ak yéen ñoo yem donc dañoo ànd bokk pour defar réew mi. yaa ngi dégg loolu mooy bëgg-bëgg bi. bëgg-bëgg ku nekk ci biir parti bi bëgg-bëgg boobu dong nga war a am. ak foo ci mën a féete. ñu dénk la poste da nga war a am bëgg-bëgg rek ngir defar réew mi. dénkuñ la poste da nga war a am bëgg-bëgg ngir aar yëf yi. comprendre nga ba ñu defar réew mi loolu mooy bëgg-bëgg bi nga xam ne bi moom la ku ne war a am. mooy li nga xamante ne bi ci lañ woo sénégalais yi. sénégalais yi aussi tamit ci loolu lañ leen wuyu. comprendre nga. Oui. parce que sénégalais yi bu ñu jël affaire bi ñu jël ko rek ci bi président Diomaye faloog léegi. Sénégal dafa am nu mu meloon dafa am fu mu jóge d'accord. am loo xamante ni bii tey ñoom bi ñu ñëwee moom lañ gisaat ci pénc mi. comprendre nga. nit ñi nañu gis te bi ñuy woote dañoo woowoon sénégalais yi ci ñu defar réew mi ngir sunuy doom ak sunuy sët. oui. ñu sacrifié wu parce que il faut que am génération boo xamante ni bi sacrifié wu nañ. beneen génération mën a jariñu. mën a wax ne ah ñun de sunuy maam. parce que Japon gii bërki Dembo Ndiaye Amérique sànni na leen fi bombe atomique. Hiroshima ak Nagasaki. yàq dëkk ba. comprendre nga. Oui. Japon ku ne na woon jamono ji ñu toll ni dina yegg si fii ñu ko gëm mais dafa am génération yu sacrifié wu. ok pour dëkk ba mën a agsi foofu. pour seeni doom seeni sët mën a tey jariñu. comprendre nga. dëgg la. loolu nag mooy li nga xamante ni bii tey ñoom ci lañ woote askan wi léegi nan nga mën a gis ku woote loolu pour askan wi ba noppi nag léegi nag demaat ba ci biir di amaat beneen bëgg-bëgg bu wuteeg la nga bëggoon. donc il faut que ñu rester ci principe yi nga xamante ni bii moo leen dajale woon. principe yi ñu dajale ci benn idéal boo xamante ni bii moom lañ soxla daal di ne ah ñun de lii mooy sunu bëgg-bëgg. lii sunu bëgg-bëgg nag. waruñu fexe ba muy soppeeku ñuy jël bëgg-bëgg googu nga xam ne bi liñ ko bëggaloon réew mi la. ñu jekki-jekki ne noonu nañ wut ñun nu ñu ci defaroo. foofu mooy fi nga xamante ni fii mooy indi ay clan. dem ba dugg tal sa bopp. loolu mooy indi ay clan waaw dem ba nekk ci biir parce que boo defu ndànk rek pikiiru li fi woon. muy système bi da lay dugg. comprendre nga. loolu mooy yi nga xamante ni bii mooy yëf yi. d'accord donc il faut que ñu delloo si waat xel yi.